li nga wax ci Balla Gaye dafa doy waar da ngeen a bëre xeex bi ñëpp ni woon danga ko jiit duma Balla Gaye di la sëkkatal ngay génn saako yi di la sëkkatal ngay génn saako yi nga taxawaat ak man fii jàkkaarloo ak man jàkkaarloo ak Balla Gaye de mën nga jàkkaarloo la nit lu soo leen bëriwaatee nga daan ko ci 5 minutes. Balla Gaye bu ñu jàkkaarloo bu nekkoon yaa toog ni mbéj laa koy dóor. mbéj Balla Gaye. war na yow mbéj mu fay de. dégg nga lu ma la wax am na làmb ji am na ci loo xam ne après bu passé day bëri ay regret bu combat passé ay sa naqar loo ci metti rek su weesoo ngay am ay regret yooyu nag c'est des choses à graver dans ma mémoire moo ko garder moo tax may yàkkamti bëriwaat ak moom. lu jóge ci Balla Gaye wala lu jóge. lu gër d'une manière générale rek am na loolu ci naqari trop am ci yoo xam ne peut-être da nga contrôler sa bopp sax pour mën a na nga war a bëree sax bëree woo ko waaw mais man offensivement am na yoo xam ne tey bu ma ko tegoon ci biir làmb ji duñ teel a taxali ko prudence la woon c'est des choses yoo xam ne retenir naa ko sama bopp xam nga ku ma gis xam ne mosuma bëri combat bu yàggee nii di gérer sama bopp di am looy di def di jël sama temps nànk ak dugg na fii génn bi ku ma gis xam ne je suis un lutteur explosif te yooyu yëpp ay leçons yu ma tiré la ay yu ma jàpp la dugal ko sama bopp bi laa ma ji jeex ma am ci lu ma ci retenir yu bari yooyu laa jël yëpp tënk ko def ko ci benn am fu ma ko denc. da nga làmb ji dafa jeex nga seetaanal combat bi xam ne làmb ji waroon naa mën a jeex fii. non waaw mais loolu mooy làmb toog xool gis ay failles yu catastrophiques yoo xam ne xam naa ni lii bon c'est des choses yoo xam ne war naa ko retenir jàpp ko sama bopp di xaar bis bu ma yàlla boolewaat ak moom yooyu yëpp ma tënk ko du ma bëreeg moom ci ñaari minutes te taxaloo ma ak moom Balla Gaye maa ko mën fuuf. mais loolu nga. barke Cheikhou Tidiane maa ko mën barke Khalifa Malick maa ko mën bu ñu bëriwaatee ma daan ko. da nga koy duma wala da nga koy. barke Cheikhou Tidiane bu ñu bëriwaatee bu ma ko dóorul mu daanu ma daan ko. mais dóor bi nag dañoo waxoon moom. waaw déglu ma la wax. waaw déglu ma du chance man mën naa bëre mën naa xeex. combat boobu dama privilégié woon xeex bi di bëre ak moom dañ la dafa mën a bëre da doon daw ak man bëre bi ñuy bëre dafa Balla Gaye ku mu jàpp da lay daan Balla Gaye bu ma ko ëpp doole mënu ma ëpp doole. mais nee na bi mu doon bëre yow ndiggam da doon métti. waaye ndiggam da doon métti mooy lan mbër boo daanee mbër am loo laay bu ñu la daanee nga am loo wax loolu ay détails yu mbër la mais ce qui est sûr et certain mooy xam naa làmb ja la ca xewoon di ñaan yàlla boole ma ak moom ci dëggu Ndakaaru gii samay supporters loolu lañ bëgg man loolu laa bëgg. yàlla boole leen ci arène nationale ba mu jege géej. suñ combat xajul ci arène nationale bi suñ combat am na mbër yoo xam ne seen combat xajul ci arène nationale bi maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla boolewaat ñi. li nga wax nag dana tax suba ay mbokkam yëpp jóg. non ay dinañ def lu ñu mën pour combat bi taxaw. waaw dégg lu ma la wax combat moom. ndax li ñu namoon seen diggante yéen ñoom li ñu namoon sa diggante ak Balla Gaye loolu antuwul waaye yaakaar naa ne bis boo leen jàkkaarloo waatee loolu dina antu. incha allah ci kàttanu yàlla loolu lay ñaan yàlla parce que samay supporters am na lu leen déranger ci combat boobu man xam naa la ma téye sama bopp ci combat la ma waroon bëriwu ma ko te xamoon naa la ko waral loolu nag c'est ay retenir la dama ko jàpp sama bopp bi. lan nga waroon bëri wala doo ko wax da nga koy. non du ma ko wax bu ñu bëree waatee du ñu bëree ñaari minutes ma taxale koog moom ma dóor ko mu daanu wala ma daan ko ci biir bëre bu ñu bëree waatee mooy daw génn saako yi maa la ko wax fii. man de loolu li ma ci jaaxal loolu nga ñu wax. dégg lu ma la wax dama na làmb ak la lu ak nu mën da am na lu cay xew làmb dina ñëw bés ñëw toll nii ñu bëre loola na la defal nii taxawal soit patient bul yàkkamti bul kii ba nga topp yenn wax yi bëre nii ak ni mais man Gris Bordeaux ku ma xam-xam ni asalaamaaleykum maaleykum salaam man ku ma gis xam ni xam nga mooy loolu. mais yow même yow soo ñemee Balla Gaye dafa mel ne sa staff ñemewuñ Balla Gaye depuis combat am ak Mbaye Diouf. non man loolu li ngay wax ne ay détails la Gris Bordeaux amul toll dépassé na foofu ci cadre ay ñeme nag diw ak diw Fass man fu ma tolloo ci làmb ba naan diw amul écurie Fass dafa amul sax mbër bu ñuy xalaat naan lii ak lii combat bu ma paree jàkka ak mbër bu mënti doon te Balla Gaye bu ñu boolewaatee maag moom bu ku takk sama bët yi sax la ma war a def ak moom xam naa ko. waaw. damaa gis diggi géew bi ñu lañ ci doon ruube rek ci diggi géew bi. waaw demul yooyu yëpp déggul ma la c'est loolu yëpp bokk na ci yooyu yëpp c'est des manquements te yàlla nañ ci yàlla yóbbuwaat ci jàmm. est-ce que du la pousse rek ji rek dama ciy ñëwaat Ama Baldé est-ce que du la pousse Ama Baldé ba pare rek. Ama Baldé tey damay ñaanal yàlla moo doog daan rek jël ko. loolu laa bëgg. même soo bëggee loolu tamit Ama Baldé yow la nekk sa adversaire. waaw déglu ma la wax man dama la Maodo bu daanee rek ci kattanu yàlla
Ama Baldé laa koy jox. Balla Gaye nii fu la Ama Baldé takk ndëndam danaa la ko tongal ko. Maodo doo laaleeg moom ba pare. déggu la ma la wax yow kay su fekkee pare nga. déggu la ma la wax dama ne la Maodo sama rakk bu daanee Reug Ama Baldé dootoo amati jàmm ci làmb ji man maa la wax loolu ci incha allah ci loolu la nekk. waaw. léegi yow dama ne la nga yombal ko bu fekkee wóor na la ni yaa man Ama Baldé wala Maodo man ko soo daanee Ama. loolu du ay problème loolu c'est pas. soo ko daanee kay. loolu day gën a yomb ci Maodo. loolu du débat loolu du débat. lan man Ama Baldé bëreeg moom ci man lay dépendre parce que mbër yi mu mën a bëril bëriwul mbër yi mu fi bàyyi dafa bëri man am na ay choix yu dul jeex. Zil Baldé nee na ma yow xiir bu sew bi lañ lay dóor. dégg lu ma la wax dama ne la man choix yi ma am pour bëreeg yenn mbër yi moom amu ko man mbër yi mën nga ma tegal 5 adversaires wala 6 adversaires yoo xam ne bu ci neex ma bëreeg ñoom su ma neexee exclure ko te bu ma ko exclure day am nga ni problème parce que moom ñaari mbër wala ñetti mbër la mën a bëre ci làmb ji bokk na ci mbër yi nar a gën a ñàkk xaalis ndax ni mu bëgg a comporter du ma bëreeg diw du ma bu yàggee da ngay am problème. mais mbokkam la fi bàyyi. dégg lu ma la wax mbër boo amee 7 mbër wala 8 mbër yoo xam ne doo bëreeg ñoom fat ngay bëre xaalis day am jafe-jafe day am day am problème. loolu moo tax istafam dem ba benn instant na la dëgër boobu bokk na ci ñi nga xam ne tey ku la wax ñu bëri parce que tamit boo xoolee bu yàggee nii da ngay dem ba benn instant nii mbëri ko lim ñu ne mbokk bu yàggee day métti di. xam naa ne promoteur yi bu ñu seetaanee lii dinañ démarrer sa combat ak Balla Gaye mais mbaa duñ ñëw nga laxas si jaan. laxas jaan non dépassé na fu may laxasee jaan Balla Gaye suñu combat na taxaw ci jàmm ak salaam rek. mais passé bi mu bëggee combat bi moom nee na ko fay juróomi dërëm sax mu bëri ak yow. seen combat bi avant muy taxaw. nee na ko fay juróomi dërëm mu bëri ak yow ko la fay ñaata nga bëri ak moom. non boobu temps yii dafa affaire daa compliqué woon trop ci moom c'est normal. non xëy na boobu dafa am lu mu gisoon rek. comme yow li nga gis boobu affaire dafa compliqué woon ci trop. fii dëkk bi dafa xat-xat boo xam ne ku ne xam nga dans temps yi dafa instant yi dafa mbër boo toogee nekk ci contre performance tag da ñaari défaite Sénégal moom yaa gën a xam nu ñu mel boo fi nekkee contre performance ña la doon jàppale sax dañuy daw taxaw fële di la sànni ay xeer. xam la waaw yaa ma gën a xam ñun ñëpp mbëri ñun ñëpp dund nañ loolu. combat Reug Reug Gris 2 ci loolu laay jeexale wala boobu mooy avant dernier question bi. Reug Reug Gris 2 fan ngeen ci toll Gris 2 moom mu ngi regroupement mais yow moom yaa ngi fi daa mel di noos lan moo tax demoo fekke ko. non combat bi des na ça reste un peu li am importance tamit bon ak écho yu ma dégg tamit. xaw na ma déranger tuuti xaw na ma jaaxal parce que tamit combat bi ñu ngi ko tënkoon ci mois d'avril fin avril fii du temps dégg naa Maodo il m'a appelé avant-hier pour mu wax ne nii am na ay écho yu mu dégg nii le promoteur da ko bëgg a pousser ay mois de juillet xaw ma juin loolu c'est pas bien pour moom parce que il s'est regroupé nekk entraînement. peu de moyens bi am Patrice benn xaritam benn ànd jàmmam. di ko gérer ko ci côté yëpp parce que combat boo xam ne bëgg a jëm 6 mois 7 mois ñu war ko mu dem benn période au mois de fin mars avril ma jékki-jékki dégg ñu naan dañ koy yóbbu mois de juin juillet après koor gi loolu c'est catastrophique loolu c'est inadmissible xaw ma qui est derrière tout ça mais c'est absurde. mais làmb moo toll foofu tamit. non làmb même bu tolloo foofu tey mbër on a signé un contrat pour à partir de telle date et telle date combat bi war a ci génn bu ñu demee di ko pousse di ko yóbbu ay 3 mois ay beneen dafa am bu war a beneen réforme bu am parce que tamit yow combat selon bu la fayee yenn somme yi da nga koy préparer ci benn da ngay planifier li ngay préparer dem uti xaalis de gauche à droite mais bu ñu jékki-jékkee yóbbu ci bëgg ci yokk benn 3 mois da ngay pénaliser quand même. loolu yëpp c'est des choses yoo xam ne à revoir bi ma ko waxee nee naa ko man naa xool nan comment je dois faire pour tamit c'est des choses yoo xam ne à revoir parce que tamit baaxul ci moom baaxul sax ci mbër bi muy bëri parce que tamit ñoom après koor gi mënoo ci entraîner comme ni nga war a entraîner comme il faut quoi qu'on dise combat boo xam ne bi mu jotee avance ak léegi xaw ma kañ la jóge fi dem Italie jóge dem France préparé wu pendant 3 mois ñëw fii nekk regroupement di entraîner ñu jékki-jékki naan ko ay
combat bi dañ ci mois de juillet dugg na fi génn fii ak loolu c'est inadmissible c'est pas normal du tout. léegi loolu après xam naa ne staff bi danañ ko lijjanti léegi combat bi ñu wax ci combat bi mu jël mbër boo xamante ne dafa të Modou Lo dugg ci moom combat bi lan moo tax ngeen jël ko. et loolu c'est des jeunes espoirs yoo xam ne Modou bu nekkoon ci cadre la ci papier rek ci wàllu làmb ay mbër dañu war a jékki-jékki rek ay espoir lañ toll ci làmb tollaguñu fi ñu amee bañ ku ci nekk da nga war a wane sa bopp loolu moo leen boole te c'est combat la boo xam ne ñëpp yàgg ko publicité combat boobu moo publicité boppam. mais est-ce que bokk na ak combat yi Modou doon bëree. Modou ñi muy daan yëpp parce que ñëpp ay champion d'Afrique lañ. say champion d'Afrique lañ mais wuute nañ ak Reug Reug ci doole ci xeex beeg yëpp. parce que Modou kaar macha allah du ma ko catu sama rakk la. mais mbër génération ku mu ci ëppul doole mënoo ko ëpp doole. ku mu ci ëppul doole mënoo ko ëpp doole kooku ma ay affaire doole moom lañ ko teg fële. bëre bi parce que nee nañ bëre bi amu ci sens. non waa loolu lañ waxoon ci Auguste lañ waxoon ñaata mbër lañ wax ci moom ay Ablaye Ndiaye ak yëpp da leen xalab sànni fële. Modou doole doxul jàmm. xalab sànni fële mën naa am ci digganteem rek. non ba du gën a garaaw xalab sànni. booy boobu rek yàlla nañ ko fekkee te tal ko incha allah te tal ko rek. kon Reug Reug am na problème parce que Reug Reug sax daaw dañu woon du bëre moom yow lay bëreel. waaw mais loolu choix la rek boo bëggee yóotu fële da ngay dem mel ni kuy jaar fële fekk fee nga bëgg loolu rek mais incha allahu rabbi maa ngi koy ñaanal fan wu gudd wér ak wérle tal ak fekkee incha allah. aywa looy tàggatoo. waaw di sant di leen gërëm rek xam naa ni yàgg ngeen fi guddee ngeen fi sonn ngeen trop xam nga di leen ñaanal yàlla balaa déwén luttetv.com nekk télévision parce que dans la vie rien n'est impossible vraiment c'est des jeunes très ambitieux gëm seen bopp loo gis ci àddina fii la tàmbalee waaw li lay ñaan maa ngi lay ko ñaanal ci xol bu sedd guy parce que c'est des jeunes très ambitieux gëm seen bopp demoon jàngi ñëw la neexoon ngeen nekk ci yenn affaire bu leen neexoon y a des jeunes yoo xam ne ñu ngi à l'étranger jàng ba pare toog fa Ibrahima mii ngay gis nii tey bu ko neexoon jàng Canada ba pare toog fa di liggéey parce que mine de rien xam naa proposé nañu ko ay liggéey du jeex mais gëm boppam gëm dëkkam ñëw fi investir créer ay créer ay ouvrage créer ay créer ay société créer yu bari am ay employés di leen fay di leen gérer xam nga loolu sant yàlla bu ñu jeunes yëpp defoon comme moom Sénégal dépassé na fii parce que Sénégal ñu ëpp ñu génn dem jàngi à l'étranger mais parfois da nga fay nekk jàng ba pare am ay diplôme au lieu nga ñëw service sa dëkk mais tu préfères rester kon jàng bi ñu jàngi woon kon ban période la ñu am ay cadre loolu moo ñuy sooxee problème yooyu la ñu am parce que boo demee fu dëkk boo dem ci àddina bi boo demee ba jàng ba am yenn diplôme soxla nan la am na loo fa mën a liggéey mais yow boo fa demee di liggéey nii bàyyi fii sa dëkk mën a ñëw investir créer tey Ibrahima Faye mii lii mu créé tey luttetv.com et tant d'autres système pay-per-view bi bu ko deful woon nii làmb du avancé te am na yeneen idée yu mu war a teg kon boog dañ koy ñaanal yàlla jeunes yu bëri yu bokk moom même âge ay promotionnaire am yi nga xam ne tamit ñoo jàngandoo yooyu ñu am même tête même idée pour Sénégal avancer parce que Sénégal émergent lañ wax. sant yàlla rek. sant yàlla li ma fàtte woon a laaj moom laa mujjee laaj démb Balla Gaye laaj na ko kañ lay takk ñaareel mais nee na temps yi rek Modou takk na ñaareel de yow kañ nga takk ñetteel. non ñetteel moom bokkul samay ñetteel moom wax dëgg yàlla boo bëggee dégg-dëgg yow xam nga booy yow nit yow. li ngay def nii am nga ci bàkkaar bu mag. li ngay def nii am nga ci bàkkaar question bi booy dama lay porter plainte de xam nga bul ni ne problème bul tooñ bul ma âgé waaw nga ni question bi bul dugg ci loolu man xam nga bul indi ay gàmm di jaxase ak yooyu actuellement dama concentré wu ci làmb ji bàyyi ma ak sama ay ñaar ma gérer xam nga sax Sénégal jëm kanam il faut pas mélanger les choses. Modou takk na ñaar de. waaw madame nee na nga ñetteel. waaw dégg nga madame nee na ku ñaareel mën ngaa ñetteel kon ko jox na ma fa vert wax dëgg yàlla bis bu ma yàlla booleeg ñetteel rek ma indi. waaw lan moo nekk si ñaar yi moom tamit dugg ci. ñaareel no xam nga tey yàllaa ko santaane ñun yàlla daf ñu beral loxo war fa sant yàlla la parce que tamit jigéen ñi mine de rien bu ci góor yi doon takk 50 góor gu ne du tere ñu des fi te nag am na ñoo xam ne yàlla moo bind seen jëbi ñaareel la ñuy nekk ñii ñetteel buñ ci takkul woon bu yàlla waxul woon ci alxuraan takk leen ba ñeent
am na ñoo xam ne dinañ dund ba dee duñ dégg ala xeer yi bokku jëkkër bokku wërsëg la nit ñi ñoo ko yóbbu fu mu nekkul rek boo gisee jigéen ñi parfois di ko ragal di dugg ci ay ñaareel ak ñetteel du dara parfois da ngay dugg foo xam ne doo fa am jàmm doo fa am salaam parfois nag nga dugg foo xam ne wax dëgg yàlla da nga fay sant yàlla chance la ni muy amee chance la. du mérite du ngand du am du dara te tamit nañuy képp ku ci yàlla booleeg sa borom kër moo xam aawa nga moo xam ñaareel nga moo xam ñetteel la moo xam ñeenteel la na nga sëy te yàlla tax parce que sëy jaamu yàlla la sëy barki Cheikhu Tidiane moo gën a gaaw a yóbbu doomu aadama ca yàlla muy jigéen muy góor jaamu yàlla la ci borom kër góor ki jaamu yàlla ci ku jigéen ki waaye sëy du gâteau du plaisir ba nga xam ne boo ci duggee rek da nga war a sentir ni dafa nekk loo xam ne dafa neex éternellement du gâteau même bu nekkee gâteau commencement bi la nekk gâteau mais boo demee ba ci biir ay gâteau yu am kaani ngay laal parce que y a des moments difficiles yooyu dund. kon boo képp ku ci yàlla booleel jigéen muy góor yàlla boole ngeen nekk ay waay dencante ni ngeen sëy te yàlla tax parce que nga boo sëyee te yàlla tax yàlla ci boppam muy dugal loxoom ci sëy bi ba du jafe-jafe du am. waaw ñu ngi sant di gërëm di ñaanal yàlla ñëpp di wan di wàcc ziar général bi di wax ni rek ñu ngi koy wàcc di sant ñëpp di gërëm ñëpp képp koo xam ne yaa ngi bëggee équipe de Fass nekk supporter nekk xarit nekk am di jàmm maa ngi partagé wu ak yow bés bi nga xam ne bés bu solennel la pour man di la sant di la gërëm di la ñaanal yàlla defal jàmm. amiin jërë ngeen jëf. jaajëf.